asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci beneen nettali. benn dëkk ngi imam nekk fa nit ñi di ko laaj ci seeni jafe-jafe yu bopp. benn bis benn baykat dem seeti imam di ko laaj xalaat ci li nga xamante ni si moom moo ko dal. baykat ba ne ko imam mu ne ko sama nag dafa dee te moom rek laa daan bayee ci tool ya moo tax ins bi awma lenn li nga xamante ni si moom laay bayee tool ba. lii ma dal nag moom moo nekk musiba bu gën a rëy ci li nga xamante ni si moom moo ma dal. imam bi daal di koy tontu ne ko bul wax loolu, muñal lekk te sant yàlla, te lii la dal mun naa am sax ab xéewal la ci yow. imam bi daal di koy tegal ne ko yàlla nee na mun naa am ngeen bëgg dara te fekk ni loolu nekkul lu gën ci yéen, mun naa am itam ngeen bañ dara te fekk ni loolu mooy nekk lu gën ci yéen, ndaxte xamuleen man maay ki xam. baykat ba daal di dellu ci këram daal di waxtaan ak soxnaam ne ko imam daal léegi dafa mel ni ku tàqalikook sagom. maa ngi ñëw di ko nettali li nga xamante ni si moom moo ma dal muy lu metti, mu naan ma mun na am mu doon xéewal. man daal bàyyi naa imam. ci suba sa nag benn mbokkam baykat ñëw ci moom ne ko am fas bi man maa la ko dénk ba nawet bi wàcc. baykat bi daal di kontaan lool, mu tàmbali nag di ci bayaat ci tool yi. mu yëg ni nag fas bu am kàttan la, te fas bi sax moo dàkkoon bay nag bi nga xamante ni si moom la yoroon. baykat bi daal di delluwaat ci imam daal di wax imam ne ko imam xam naa li nga ma doon wax démb, ndaxte démb la sama benn mbokk baykat ñëw ci man jox ma benn fas boo xamante ni si moom moo ëpp kàttan nag bi nga xamante ni si moom laa yoroon. kon nag xéewal bi nga xamante ni moom laa am tey mooy xéewal bi gën a rëy ci xéewal yi nga xamante ni si moom la ma yàlla defal. imam daal di koy tontu ne ko yow santal yàlla rek te bul wax loolu, ndax li ngay wax naan xéewal la mun naa am sax nekkul xéewal ci yow, kon na nga sant yàlla rek te boole ci itam di ñaan yàlla. baykat ba daal di jaaxle lool, waaye nag ca suba sa doomu baykat bi daal di jël fas bi daal di koy war pour dem bay ca tool ya. ci loolu rek ci la daanoo tànkam damm, te kooku nag moom rek la baykat bi amoon nag. baykat ba daal di delluwaat ci imam daal di koy wax ne ko imam naka nga xamee ni fas bi doonul woon ab xéewal ci man, ndaxte démb la sama doom doon war fas bi pour dem bayi, waaye dafa daanu tànkam daal di damm, te awma woon sax lu ma ko fajee woon. waa dëkk bi ñoom ñoo cotiser ngir ñu tabax tànk bi. lii nag moom mooy lu gën a metti ci àdduna te dal ma bii yoon. imam daal di koy wax ne ko déedéet, santal yàlla rek te muñ, ndax lii mun naa nekk xéewal bu rëy ci yow. ci noonu rek ci suba ci la armée bi ñëwee ci dëkk bi daal di dajale mboolem waxambaane yi nga xamante ni si ñoo nekkoon sa dëkk ba, te ki nga xamante ni moom moo fa desoon moom mooy doomu baykat bi rek moo fa desoon, ndax moom tànkam dafa damm, moom rek lañ fa bàyyi. kon guerre ba moom ku nekk mën na saa ñàkk bakkanam wala ab cëram. ci noonu rek ci la baykat ba daal di delluwaat ci imam daal di koy wax ne ko imam maa ngi doog a xam li nga ma daan wax saa su nekk, ndaxte armée bi ñëw na ci dëkk ba démb daal di dajale mboolem waxambaane yi nekkoon ci dëkk bi daal di leen yóbbu ca guerre ba, te sama doom bi rek moo fa des, te moom rek laa amoon ci àdduna, te yàlla bàyyil na ma ko fi ngir mu may jàppale ci tool ya bu wéree. kon nag tey imam maa ngi doog a xam li nga ma doon wax. kon mbokku jullit yi, nettali baa ngoog. histoire bi tey moom liñ ci mën a jàngatee mooy nañu xam ni borom bi subhaanahu wa taala dina bëgg a defal nit xéewal, te fekk ni avant mu koo defal xéewal boobu foog mu jaarale ko ci ay nattu bi mooy mu ñàkk lenn ci ay alalam wala mu ñàkk leneen ak leneen, te loolu nag lu bari ci ñun xamuñu loolu. moo tax dangay gis yenn saay sax nit ki ñàkk dara mu saalit ba jëlee ci merum yàlla subhaanahu wa taala, te fekk ni nag loolu nga xamante ni si moom la ñàkk xéewal la ko borom bi subhaanahu wa taala bëggoon a defal. kon mbokk jullit ñi, lépp loo xamante ni si ñàkk nga ko muñal te sant yàlla, te xam ne lu nekk ci yàlla moo gën a bari gën a neex, te yàlla mu ngi ko dencal
ñi nga xamante ni si ñoom ñooy muñkat yi. mbokk yi ñu ngi yamale foofu nettali bi di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bu bees bi nga xamante ni si moom mooy SN TV production. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.